cher amee internet yéen mi safoo duñ suivre fii si Actubuzz TV mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk ni ñu koy fasal di defee si suñu ay actualité tey nag ma dalalaat encore MC Mass ku nekk xàmmee na ko si suñu ay écran nee naa leen mbégte rek laay am di partager ak yow actualité yi noo def. Rama di la ziar di la bëggee di la jaajëfal di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26 di leen bëggee di leen jaajëfal di ñaan yàlla def ci jàmm ci Sénégal maagal gii ñu jóge lépp lu ñu fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu mu nekk jàmm nekk xéwal ci Sénégal gàmmu gii ñu jëm tamit nañ ci dem ak jàmm ñi bisiwaat ak jàmm lépp lu ñu fa ñaan mu nekk xéwal ci Sénégal di masaw coono waa Maroc bi nga xamante ni incident bi dal seen kaw ñu ngi leen di masaw bu baax voilà di ko bokk ak ñoom naqar bi di leen ñaanal suñu borom taxawu leen te xaar ñi faatu suñu borom xaar leen àjjana ñi gaañu suñu borom delloo leen seen wér-gu-yaram bañ delluwaat seen activité jaajëf gannaaw ba nga nuyoo ba pare ñun tamit ñu dalal la dañ koy doore ak actualité sortie bi nga xamante ne ni Cheikh Ahmed Cissé defoon na ko yëkkati ay kàddu yu tegginewul jogle ko suñu borom bi yow ba nga déggee loolu noonu lan la. waaw di ko ñaawlu comme ni ko ñëpp ñaawle parce que man avant lii waxtaan naa ci ak moom TFM bi ñu ma invité ngonal avant émission bi mais bu ñu waxtaanee da ngay xam ne kii nit ku vulgaire la ci saase rek dafa ma tontu benn tontu boo xam man dama doyal ci waxtaan bi moo tax sax bëgguma woon waxtaan bi kon parce que dama ne ko carrément il faut ngay seet ni ngay waxataanee parce que yenn wax yi rafetul quoi il fallait que nga jéem a changer sa méthode ma ne ko parce que bu dee mbirum jigéen man ngay wax kanam mu ne ma kanam mooy lii lee nangamtaan la tudd jaar ci digg bi man ma bàyyi mu sedd ma xam ne kii man ak moom mënuñu wax quoi parce que vraiment da ngay xam ne kii nit ku vulgaire la mu def tamit lu ñaaw loo xamante ni ñëpp a ngi koy ñaawlu donte génn jéggulu mais waxam la war a seet parce que boo xoolee tey même ci yeneen sites yi buy waxtaan ci wàllum jigéen ak yooyu da ngay gis lépp li ñu war ma bu ñu doon def ci wax da ko teggi teg fële nga xam ne moom dafa indi mettitu boppam boo xamante ni moom loo tax gars yi bëri di ko invité di ko teg ci plateau yi muy wax lu ko neex te loolu c'est pas normal nit mënut a nekk ci am réew dëkku fa ba pare bëgg a amerti nit ñi lu ko neex wax sénégalais yi di ko seetaan loolu c'est pas normal parce que boo gisee bi mu génnee ci kaso bi li mu def mooy daw tafu ji ci APR na man ma ki laa àndal daw dugg Jamra fatt na dèjà ñaari porte yoo xamante ni li mu nekkoon ci la nekkaatoon ba léegi changé wu ci woon dara di waxaat lu ko neex ba tey mu indiwaat pénalité bi kon il est temps ni ñu encadré ñu recadré waat ko tegaat ko ci yoon mu xam ne moomul réew mi dafa am ñu ko bokk te diine kenn du ko foowee loolu c'est très important mu xam loolu waaw d'accord aussi waaye tey MC parce que moom ba mu doon wax la waraloon kàddu di yëpp bokkoon na ci génnum àdduna ki nga xamante ne ni moom mooy Jean Paul Dalméda ba affaire bi dem mujjee tey nekk benn désastre mais tey ku nekk xam na ni moom souvent ñenn ñi dañ koo nangul ay xam-xamam mais est-ce que tey war na taxaw di yëkkati yenn kàddu yu teggi ne di ko teg suñu kaw borom. dégg li ma la wax gis nga nit ñi dañuy jaawale xam-xam ak xam-xam. waaw duñu benn dañoo niroo rek xam-xam dafa am xam-xam am. sëriñ am fëriñ am këriñ am muy ñett yoo xam dafa am te bokkuñu il faut que sénégalais yi xam loolu. nit ki mooy ki am xam-xam mooy ki am xam-xam ba pare di dëpp sa xam-xam kooku yoroo xam-xam. parce que aaya bi nga xamante ni moom la oustaz Modou Fall wax loolu yàlla moo ko wax nit mënatu ko dindi te boo gisee souvent ñaari oustaz yi la ëpp lu muy attaqué mooy oustaz Modou Fall ak oustaz Matar Sarr parce que lu mu wax ñoom dañ koy dindi teg fële di indi li nga xam ne moom la yàlla wax tey jii moo tax boo gisee da leen attaqué parce que day teg benn stratégie boo xam day nappaale imaam yi dem ba nga xam ne su waxee tey imaam yi dootuñu ñeme wax dañ naan hii kii kat bu ñu waxee ndax oustaz Ahmed Cissé dina dal sunu kaw parce que noonu lay jéem a def oustaz Matar Sarr lan nga ko mën a waxal fii tey ci réew bi saa yu diine jógee taxaw mu taxaw képp ku laal diine mu taxaw parce que mi ngi xeexal Sénégal yor daaraam ñaata nit la jàngal ñu mokkal alxuraan oustaz Modou Fall barki Demba Ndiaye inauguré wul daaraam fii ci Kébémer fas yéene jàngale alxuraan Ahmed Cissé ana daaraam ban jàkka lay jiite ban jumaa lay jiite waaw mi ngi noonu kon nag léegi na leen jox ñi respect parce que tey ñii boo bëggee wax ne ñii amuñu xam-xam yaa am xam li muy wax waxul dëgg parce que ëpp xam-xam dallu Matar Sarr kese mën na ko jàngal oustaz Matar Sarr dàllam rek mën na jàngal Ahmed Cissé ñëpp a nangu ne kii dafa am xam-xam oustaz Modou Fall noonu dafa am xam-xam kum neex nag mën nga bañ a ànd ak moom mais li ñuy wax xam-xam la te fu leer naññ lañ ko teg kon moom moomul réew mi ba lu nit waay wax mu bëgg la attaqué bëgg a jël diini di dëpp aaya di ko justifié nu mu ko neexee parce que loolu moo du yoon fii Sénégal yàlla dogal na benn sens boo xam ne am nañ ko muy problème musulman chrétien amuñu ko loolu yàlla moo ko wax tey jii koo fi gis muy mën ak yow ak kii am nga chrétien boo dëkkal am na ñooy àndal ba tey yéen a ngi jëflante mu rafet da ngay gis fii koo xam ñoo bokk ndey ak baay ñii nekk chrétien ñii nekk musulman ñu bokk benn kër gi te teewul dañuy sekk jàmm buñ xëyee ñi bu àjjuma jotee ñii dem julli ji jumaa ji bu dimanche jotee ñii dem église ba def seen messe Sénégal amul boobu problème mais li yàlla wax loolu la yàlla wax kon loolu moom mënul fexe ba rattrapé ko ba jéem fay indi leneen lu fi bokkuloo Sénégal amuñu problème musulman ak chrétien loolu encore une fois foog mu leer moom moo war a seetaat boppam
te xool na ban ndaxawaay lay amaat ak sénégalais yi tey gis nga ko saaga yi mu saaga Mame Matar Gueye rafetul. dinañ si ñëwaat MC waaye aussi tey MC tey nga defee ni yow gisoo ni dafa am ñoo xamante ne ni dañoo taxaw rek pour bëgg a foowee li nga xamante ne ni moom mooy diine l'islam fii si suñum réew. waaw dëgg la parce que dañ ko bayal bàgg ko muy continuer di wax moo yooyu. di continuer di ko wax xamoon nga ne yàgg-yàgg te dégg nga ko li mu wax nee na man saa yi mu bëgg a yëngal gem bi dama ko yëngal sénégalais yi dama leen a maîtriser dama leen a natt ba xam fi seen xol yi seen xel yeeg toll moo tax lu ma bëgg a def damay liggéey ci seen kaw profito jaay samay garab def sama lii def sama laa kon moom jàpp na ne sénégalais yeewuñ moom moo yeew sénégalais xam nañ ko dañ ko bàyyi ci biir te bayal bi moo ëpp parce que ñi ci war a wax ñoo ci waxul parce que warul dugg rek na man parti bi laa bokk ñi laay défendre ñu bàyyi ko muy wax lu ko neex gros moo yooyu lañ ko waroon njëkk a arrêté mu bàyyi ko parce que njëkk ko fee wax te du fi mujjee wax moom bërki dama njaay la ko fi sénégalais yi xam ñoom Oustaz Matar Sarr ñaata at ñu ngi ko fi di def ay émission di waxtaan ci diine da nga leen mas a dégg ñu wax benn gros mot c'est olof tey jii moo bu mu wax am na woo bu nga koy tegginal tey jii boo gisee ñaan la bul wax dee parce que dañ naan moo bi dafa vulgaire dafa met da nga naan diw faatu na wala diw làqu na wala diw gaañu na parce que lan moo tax pour rafetal moo bi yaa ngi dégg tey jii bu fekkee ne tey jii da nga doon dem wan ak sax lu ñuy wax da nga naan da ngay dem ginnaaw kër looloo indi baatu ginnaaw kër boo nee saw ñu la bul wax saw waaw bul wax saw rafetul da nga naan damay dem tuuri ndox yooyu yëpp ay moolo yoo xamante ne nit ñi dañ ko daan indi mag ñi pour rafetal wax yooyu pour woddu ko mais moom day ñëw dajj loolu sànni fële indi gros mot bi teg ko ci digg na lii la olof wax parce que moom moo ko bëgg a waxee noonu moo ko bëgg a def ci bopp nit ñi léegi ku mel noonu nag boo ko bàyyee mu ko noonu day dem ba bu ko keneen waxee dootoo ko mën a tere. d'accord mais tey aussi xam nga tamit amoon na fi ay jamono tamit gisoon nañ fi benn oustaz parce que moom nee na yàlla moom moo ne boo dee jàngale da ngay jaar ci digg bi est-ce que tey nekkul ni looloo tax Cheikh Ahmed Cissé aussi buy wax tamit yenn yi moom day ñëw rek jaar ci digg bi noonu déedéet demeewul noonu de dañ ne la ki ngay jàngal bu fekkee da nga koo junj li nga ko junj xamul yoon ba may lal nga jaar ci digg ba ki ngay jàngal du télévision bi de mooy ki nga toogal mu yor àlluwam wala mu yor kayam nga junj ko baat bi nangam la xamu ko su boobaa la lislaam may nga jaar ci digg ba wax ko mais pas toog ci télévision di wax ay gros mots nañ bàyyi di jaawale ami kole xorompole nañ bàyyi seen caaxaan yi non li ñu wax dëgg rama demeewul noonu ki ngay jàngal mooy ki nga toogal fii ci sa kër gii ngeen nekk ci suutura muy sàkku si xam-xam junju nga ko baat bi xamu ko nga jaar ci digg ba loolu la lislaam wax mais pas nga toog ci télévision bi di wax ay gros mots yoo xam xale yu ndaw yi sax boo leen ko junjoo xam nañ li ngay wax fii kan moo fi dofati kan moo fi nelawati ñëpp a yow li ngay wax xam nañ ko mais rafetal ko nga wax ko jaay sa ay garab kenn terewul ko wax li nga bëgg a wax kenn terewul ko wax ci diine mais gros mots yi mu bëgg a installé Sénégal bëgg ko def ci bopp Sénégal wane ne Sénégalais ay xamuñu dara ay ngaaka lañ ay dof lañu loolu moo dul jàll fii te il est temps mu arrêté yii muy def ñun yéene wuñ ko lu dul jàmm parce que Sénégal ku fi ñëw bokk sénégalais amul du boddi kenn du xaddi kenn ku fi ñëw da ngay bokk mais nekkal ci règle yi nga xam moom lañ cëg ci réew mi mais pas ngay drapé di wax lu la neex di attaqué suñu ay oustaz lu leen neex xas leen jàngu leen xam leen diine mel ne moom moo leen gën a jàng. d'accord MC léegi yaa ngi koy wax nga ne Sénégal dëkk la boo xamante ne ku ñëw da ngay bokk mais tey est-ce que nekkul ni tey loolu moom moo ñu yóbbee tey li yëpp parce que ku nekk xam na ni moom waa Gambie la dëkkul fii. mais tey suñu diggante Gambie ban problème moo fi am Gambie boo fa demee olof la ñuy làkk Sénégal olof la ñuy làkk kon Sénégal ak Gambie amuñu problème loolu ñëpp mën nañ ko wax kon moom su jógee Gambie ñëw tey jii ca famille bi mu bokk nekk famille bu baax di ay borom xam-xam moom mu ñëw indi yenn gros mots yoo xam di ko wax loo xamante ni nit war na ko jomm même yeneen chaînes yi même bu waxul ci diine li muy wax sax foo ko déggee di nga taf gémmiñ wala nga taf sa nopp parce que dafa mënul wax ju rafet te suñ borom moo ne waxu loolu naa si xisnan dee leen wax ci nit ñi lu rafet moom jàng na loolu du ab jaayil ba pare lu tax muy wax ju ñaaw jooju ba pare tamit MC tey nga defee ne ni moom bëggu ci woon am bës bii nii parce que tey foo tourné ñëpp mun naa ne moom la ñuy waxtaanee Cheikh Ahmed Cissé est-ce que nekkul tamit bës moo ko dugaloon ci lii yàgg na ko wax ngeen koy dégg saa yu ma bëggee yëngal game bi dama koy yëngal parce que sénégalais natt naa leen ba xam seeni xel fu mu toll gis nga tey biñu ne ko Oustaz Mbacke yi si la mu ne kooku tojul Oustaz Modou Fall xam-xam bi soriwul loolu la wax Oustaz Matar Sarr yow tooñkat nga nangam sangam waaye doo ko dégg mën a amul xam-xam de parce que xam ne ni kii mun li muy wax moom du ko dindi du ko teg fenn parce que li mu bëgg mooy moom li mu bëgg muy jàllale peut-être tooñ baaxul dafa war a arrêté yi muy def te loolu état moo ci war a jug parce que moo ko war a mën a teg ci yoon nit dof fii la saaga ñu jëli ko te bi mu saagaa xëyaat ne defaat vidéo ne pourtant maa ngi jéggulu na ma Sénégalais baalu àq dama juum te teewul kenn porté wut plainte mais procureur moo autosaisir dem jëli ji ko mais kii lu ñu ci doon xaar waruñu ci woon xaar plainte
depuis bi mu ko defee lañ ko waroon jëli teg ko ci yoon parce que dina tax ëllëg keneen muy man ak sama morom keneen ku bëgg a def ne di nga xalaat ne diw mi bi mu saaga wala bi mu waxee nag dañ ko jëli ji mais réew bu ñu ko bëggee yor ci ku mu am nday ku mu amul nday loolu mooy indi débordement yi parce que da daan man fii laa bokk maa ngi leen di défendre kon ñoom bu ñu ma bëggee teg ci yoon dinañ ma défendre parce que foofu rek la ko teg kon la war a xam ne moom moomuñu te Sénégal lépp lu mu fiy jaay mën nañu ko jënd kon dafa war a am yar ak teggin te xam ne xam-xam àndul ak wax ju bon àndul ak saag ndax Sëñ Tuubaa nee na ay teggin moo gën xam-xam nee na boo amee xam-xam te xamle woo ko jëfale woo ko yàgg mbaam muñ sëf ay téere yi yéen a yem moom ci showbiz bi la nekk na nekk ci showbiz bi bàyyi ustaas yi wax ci diine ñu wax ci diine. D'accord MC. mais aussi gis nañ ni ñenn ñi ñoom dañoo ne tey boo gisee mbir mi mu demee ni ñu ne parce que ñun fii ci suñu réew kilifa diine yi tey ñun la ñu gën a jox cër que borom bi nga xamante ne ni moom moo ñu sàkk. loolu wax ju yàqu la rek damay dégg gars yi da ko waaw bu ñu fi laalee kilifa diine ñëpp jug bu ñu laalee diine ji kenn jug tey ñaata kilifa diine nga dégg ñu génn wax ci ñaata kilifa diine ñoom suñu rafaayi Mbàkke ku ne nga dégg nga ko mu génn wax ci kon affaire bi du foofu te affaire bi diine ji du diine kilifa diine ji diine yàlla fii diine laay afaajan waruñ ci xaar benn kilifa diine ku laal diine ji yow mii da nga war a jug man dama war a jug keneen ak keneen dafa war a jug diine ji ñun ñëpp ko bokk mais waruñ toog ne xaar ne xalifa général bi moo war a wax wala xalifa général bee moo wax diine ji diine yàlla kon ñun ñëpp ku nekk ci am wàll waruñu xaar sax ñoom ñuy wax te ñun dañoo war a jug wax parce que tey ji dafa Ahmed Cissé moo wax rek war na tax benn xalifa général bu nekk jug xalifa général yi amuñu jotam ñi ngi ci beneen liggéey mais ñeneen ñi nga xam ñi ngi ci suuf ñooñu rek mën nañ jug rek la kaa bi te ñëpp a ngi ciy jug ñoom oustaz yi li ñu def seen devoir la waruñ ci xaar benn xalifa général nañu bàyyi wax boobu naan kilifa diine yi ko laal seen tarixe ñu jug waaye ko laal diine ji kenn du jug loolu wax ju yàqu la Sénégal bañ fi laalee Seydina Maamad ñan kan moo jugul ànd sàmm jikko yi defuñ fi ngan di manifestation àdduna bi yëpp gisuñu ko man am na manifestation boo xam maa ngi ci woon mooy bi ñu ko njëkkee def booy Charlie Hebdo bi tey ji grande mosquée lañ commencé suñu marché ba place de Obélisque est-ce que loolu dañoo war a taxaw di ci xaar kilifa diine affaire yi du foofu nañ bàyyi wax boobu wax bu yàqu la ñun ñëpp ay jullit lañu diine ji diine yàlla képp koo xamante ni gis nga loola naqari ci diine da nga war a jug xeexu ndax yénati moo ko wax man raa minkum munkaran fal yuxayyiru bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman képp koo xam ne gis nga loola naqari ci diine nga mën ko saafara ko ak sa loxo mooy sa doole soo ko mënul nga def ko ak salaami soo ko mënul nga naqar la ko soxol mais buñ jël mbir mi rek di ko këpp ay kilifa diine ji diine yàlla kilifa yi dañ ñoo jiite mais diine ji ñoom ñëpp ko bokk kuy ab jullit ci diine ji nga bokk ndax diine ji diine yàlla ndax fi diine laay afaaja d'accord mais tey gis nañ ni gannaaw ba mu ko waxee coow li bëri moom Cheikh Ahmed Cissé dafa génnoon def li nga xamante ne mooy baalu askan bi ak mais tey est-ce que loolu yombul. waaw baalu bi c'est normal mu def ko mais baalu ba pare ngoon nga defaat beneen vidéo saaga yoo xam ba pare daw jàng isaa wax mais est-ce que yombul trop. mais si bu fekkee baalu gis nga bi ñaan tuuboo ilalaay tawbatan nasuha bi ñu koy wax mooy tuub goo xam dootoo ci dellu def naa lii tuub naa ko mais dootuma jël mais yow loo tuub subaa nga defaat ko newaat maa ngi jégalu defaat ko maa ngi jégalu amatul saas kon jëratul ngay tuub bu ñu koy wax mooy tuub goo xam ne da ngay def lii ne man jégalu naa dootuma ci defate loolu mooy tuub mais tuub goo xam boo ko defee tey bu subaa nga defaat ginnaaw sa kon tuub boobu amul sens comme li nga ko waxee génnaat na encore defaat na beneen vidéo waaye boobu nag da cee yëkkati ay kàddu yu ñaaw jagle ko ñi nga xamante ne ni moom mooy Imam Matar Sarr ak ay ñoñam ña ko demoon porte plainte ni ki démb devant le procureur ñu gisaat ne encore yëkkati waat na yeneen kàddu jagle ki nga xamante ne ni moom mooy Mame Matar Gueye Jamra mais est-ce que tey waroon nañu yegg foofu ba muy jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw ay kilifa yu toll noonu. waaw parce que nit ku nekk li nga mel noonu ngay waxee rek li olof di wax biron bu ne la mu def moom la saañ bay xeeñ parce que mooy loolu wan ne la comme jégalu gi mu doon def dëgguwul ci moom parce que léegi nga fi nga vidéo ne maa ngi jégalu jéggal leen ma nit ñi di arrangé ñii naan jéggal leen ko ñii naan bi ko nit ñi toll ci arrangé pour ñu jéggal la nga defaat beneen vidéo saaga leen wax ju ñaaw ba pare daw génn réew mi mënoon na ñàkk parce que li muy def moo rafetul moom moo war a seetaat boppam léegi nag comme dañ koy seetaan muy def lu ko neex nañ ko seetaan mu continuer parce que lii bu yàggee nit ñi mën nañoo fajal seen bopp Mame Matar Gueye am na njaboot Oustaz Matar Sarr am na njaboot am na ay mbokk te ñoom ñëpp xamul fan lay daje ak ñoom mën nañ ko régler seen bopp kon balaa fajal sa bopp di am yoon jug faj ko parce que fii yoon moo fi ne képp ku am lu la naqare wala kuñ tooñ da nga war a dem ci yoon mu fajal la ko mais kenn amul droit fajal sa bopp bu fekkee nag day continuer nii di dem ba yàggee nit ñi dañuy jug fajal seen bopp te loolu du yoon kon il est temps mu seetaat boppam lii mooy wane ne moom jégalu gi mu doon jégalu dëggul ci moom bañ na ko ba ne bu ngeen ma tëjee kaso ma xam ne si Ahmadou Tidiane du wàlli yoog daggal leen ay saaga yu ñaaw tey gisaat nga ko mu defaat vidéo ne man bandi baa ngi nii bandi bi dem na di leen kokkali di la ñaawal mooy lay wane ne que lii kii li muy def dara safu ko léegi nag comme daw na ñu ngi koy xaar bientôt comme gars yi dugg nañ seen plainte
yoon a ngi def liggéeyam nañ xool ba xam fu wànnent di mujjee ki gëtam rek. d'accord mais tey MC est-ce que tey moom war na yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw ki nga xamante ne ni moom mooy Mame Matar Gueye parce que moom ku nekk xam na ni ba mu fi toogee woon ñëpp bedd ko kooku moom moo ko woo taf ko ci boppam xam nga asafala mun naa ne sax moom moo demal tey boppam ba si Jamra fas yéene intégré mais tey est-ce que coow war na mën a am mu jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw dara. waaw parce que bi muy dugg Jamra bu di wut carte mi ngi doon bëgg fatt benn turu pour tooxi doone yi muy def dara du ko ci fekk même bi mu duggee Jamra ba am carte Jamra teewul méthode bi mu doon waxtaane la doon waxtaane changé wu ci dara parce que jàpp ne kon bu bokkee Jamra rek dara dootu ko ci fekk parce que tey jii mi ngi lii mu def Mame Matar Gueye xam nga ne rafetul xas ko saaga ko dugg ci njabootam wax ko wax ju ñaaw joo xam dara rafetu ci loolu lu mënoon ñàkk la mooy li ma lay wax rek jéggalu bi mu doon def gëmu ko Ameth dafa war a seetaat boppam mu xam ne moomul nit ñi fii Sénégal réew jàmm la ñun jàmm ak salaam lañu xam xuloo mën na rafet nit ku nekk da ngay am ak nit problème mais xuloo bi na rafet na nga ko wax ju rafet boo xam ne ëllëg bu ngeen dajee nga mën a siggi xool ko mais di nga wax nit ki wax ju ñaaw joo xam ëllëg bu ngeen jàkkaarloo dootoo mën a siggi xool ko te tey jii lii mën na ko permettre mu bañ a duggati ci réew mi parce que bu fekkee ay plainte ngi taxaw di ko xaar tey dootul dugg ci réew mi ndax bu duggee ci réew mi ñu jàpp ko kon léegi fan la jëm waaw ma ne kon léegi fan la jëm lu ko fi jar mais lu ko fi jar mën na toog gàmb rek dootu dugg Sénégal lu ko fi jar waaye bës baasee ko gën nag boo amee sa baase fatt tarec def ci sa ginaar lekk bu suur toog jàpp sa njaamur nañ ñu dimbaleeg bës baase moo gën bës du tous ay waxi picc la rek waxi ñàkk fayda yoo xam waxi naxa saxan nag amul benn sens. d'accord mais tey gisoo ne aussi ni Mame Matar Gueye waroon na di xool jamono ji ñan lay intégré biir Jamra est-ce que tollu jamono ji mu toogaat encore xool ñan la war a jox carte pour ñu ñëw intégré li nga xamante moom mooy Jamra. wax ko nag question bu am importance loolu lu mu war a seetaan la doonul ne ñoxar ñàpp gu jug rek ne damay dugg Jamra la mën a ñëw dugg Jamra ki fay dugg da ngay xool kii ban nit la ak ban personnalité la am ak ban dayo la am ci diine ba tax nga mën ko dugal Jamra mais bu ko fekkee ku ñëw nga dugal ko Jamra pour lan damay fat samay tur parce que gis naa ne bu ma defee li Mame Matar Gueye mën na ma attaqué wala mën na ma jàpp xaaral ma dem adhéré Jamra pour man di def say tooxi doon amul sens Jamra dafa waroon xool ay imam wala ay ulama yoo xam ay borom xam-xam lañ mu jël leen intégré leen ci biir Jamra ñu ànd ak moom ci xeex bi mais ñoom ñu ngi ci mais doyul ndax boo gisee mel na moom rek ngay gis muy wax mel na moom kese ngay gis wax te moom kese warul wax war na mën a am yeneen waa déglu ma yeneen taxawaay yoo xamante nii xam nga Pawlish sax moom def na benn attaque donte sax na mu attaqué Ahmed Cissé ànduma ci mais am benn côté ànd naa ci li mu wax waaw mais tamit li ma ci wax mooy il fallait que mu xool ñuy adhéré Jamra ñooy kan du nit ku nekk rek fu la neex ñëw ne xaaral dama jënd carte Jamra pour adhéré nga jox ko mu adhéré ba pare dem ci nekk ci lu ko neex bu ëllëgee yow tey boo ko bëggee porter plainte sax sa yaram du ko nangu parce que boo xamee ni kii def ko tu njaaxum la man ma ñëw dem jënd carte Jamra suba ma def tooxi doon Mame Matar Gueye war ma porter plainte nan la may xoolee il faut yaramam dina daw parce que dana waaw d'accord ba mu dina woon def 6 mois 2 mois moom la fa mujjee def waaw mu jéggalu waaw dem ñaan nee na ay waajuram ñoom ñoo ñëw di ko ñaan si njekk mu ne leen nag comme que nag léegi nag moom tamit am na kër nañu dem ba kër ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmed Cissé dem defaat déclaration am bu ko defee ne moom tamit dina delluwaat fële ca procureur dem retirer plainte bi nee nag loolu moo taxoon mu dindi ko mais c'est loolu c'est normal parce que am na jafe-jafe dem na ay mbokkam waxoon ñëpp ñu dem ñaan njokke bi ñu ñaanee njekk ñu ne nañu ko jégal te yàlla tax loolu c'est normal moom min jéggaloon nag moo waroon xam ban taxawaay la war a am tey lu tax ñu jéggal ko Mame Matar Gueye taxaw tey mu fàtte loolu taxaw wëlbati ko tey di ko saaga ak di ko xas ban intérêt la ko amal tey muy wax ju ñaaw joo xam day des ci internet bi ay tey da ngay faatu xamoo tey la xamoo suba ginnaaw suba ëllëg ñu koy génne loolu nit da ko war a daw bëgg bës wala bëgg lu neex nit jërul wax lu dul dëgg parce que vidéo yi def fi des rama ñun dañuy faatu kenn xamul tey la wala suba wala ginnaaw suba la Sëñ Abdou Lahad waxoon nee na àdduna ñetti fan la démb passé na tey la te suba ñëwagul loolu waxin la nag déggin la laaj da nga gis tey reer ak ni tey suba nga xëy laaj ko ñu ne la dem na wala ngeen añandoo nga laaj ko ñu ne la dem na pourtant deful lu tax mu dem yow defoo lu tax nga toog fi dogalu suñu borom la kon képp kuy wax wala ngay attaqué nit na nga xool loolu xool sa diggante ak sa borom te xam ne àdduna dara du fi dara jeex na ba pare nan lépp rafet waroon na buy wax ak Mame Matar Gueye même bu amee lu ko ndax war na ko mën a wax ak moom ci yar ak teggin mais pas di ko saaga di ko xas njabootam non moom laa lay wax di ko saaga ak di ko xas bu ko mënul fekk këram sax mën na def vidéo wax ak moom ci yar ak teggin mais jarul saaga jarul xas imaam yi ñii muy xas nii mënul wax ba wàññi seen daraja ci réew mi Oustaz Modou Fall loo ko mën di wax ngon ngote na ba tabax daaram di jàngal ay nit
Oustaz Matar Sarr ñaata nit la jàngal bañ mokkal alxuraan ba léegi mi ngi ak daaraam di def ay émission ci télé yi nit ñi di ko déglu moom mënul wax lu tax nit ñi duñ déglu ñooñu parce que yàgg nañoo bégal ñi ngi jàngal nit ñi seen diine ci yar ak teg nit ñi dañ leen di déglu loolu kese la c'est fini mu jeex. si gis nañ ni ku bokk ci biir membre bi ku ci mel ni dafa am foo xamante ne yow da nga ko ciy balaame. waaw fi mu koy balaame mooy li mu wax nañ ko jël ginnaawam dugal fa ay nangam taf ko foofu rek laa ci xaw a balaame. loolu solution. non loolu du wax moom loolu rafetut parce que Ahmed Cissé lu mu mën di doomi papaay jàmbur la doomi jàmbur la magu jàmbur la rakk jàmbur mën nga ko wax ci yar ak teggin xaaral na yoon am na fa nañ ko teg ci yoon mais jërul. mais léegi nag moom li mu wax nag loolu tamit rëyul. moo tax ñu war ko teg ci yoon. li mu wax rëy gi mu rëy moo tax ñu war ko teg ci yoon li mu wax nii tey jii su fekkoon ci anglais la ko wax wala ci arabe da nga gis yeneen réew sax jug yëngu parce que li mu laal mooy alxuraan ak yàlla te loolu du lu ndaw waaw waaye bu dul taxaw ne man voilà damaa jéggalu yàlla jéggal na ma nit ñi seen yoon nekku ci pourtant l'islam ay nit a ko xeex ba mu taxaw bu leen neexoon taxaw ne duñu xeex buñ xeexul woon tey l'islam dina am xeex a tax tey l'islam taxaw ba tey ku ci mën a adhéré ci l'islam yénente bi xare na xarewaat loolu bu amul woon tey l'islam du taxaw kon kay bul ne man jéggalu naa rek yàlla jéggal na nit ñi seen yoon nekk nit ñi nga bokkal diine ji da nga moomoo ko da nga am ñoo ko bokkal képp ku bokk ci diine ji ci la bokk tey ji boo laalee laal nga ko boo tooñee tooñ nga ko boo koy jégal da nga koy jégal ñi la mën a jégal la ñi la mënut a jégal bañ la jégal mu jeex mais jarul saaga jarul xas jarul waxta yo Pawlish Mbaye am na droit génn attaqué ko comme ni ko ñëpp attaqué parce que am na lu ko naqari foofu rek li mu wax foofu rek laa ci dàqurul ak moom meneen li leen li mu wax it d'accord naa ci ak moom parce que am na gis-gisam wax ko comme ni ko ñëpp waxee mais li ma gëm mooy nit booy wax ak moom it mën nga ko wax ak moom ci beneen méthode pour nga bañ ko offensé di wax yenn wax yoo xam jékkul war a rafetul loolu rek laa ci waaw mais aussi tey MC est-ce que tey waroon nañu woon a bàyyi ki nga xamante ne ni moom mooy Cheikh Ahmed Cissé mu génn réew mi ak lam fi gët a wax yépp fii ñaata nit lañ fi war ñu daw génn réew mi te gisuñu leen loolu moom kenn mënu ci dara parce que yow bu fekkee da nga plainte jox procureur mooy décider du yow yaay décider waaw mais du yow yaay décider justice mooy décider bu ñu la joxee plainte bi justice mën naa ne suba laa koy jël wala ginnaaw suba waa ji mën naa gontu tey bu gontee génn réew mi loo ci man tax Sénégal yow mën a génn Jakarta yaa ngi fa cag-cag gi bu la neexee dugg ci mbooy gi bu la neexee jaar ci géej gi bu la neexee jaar ci dex gi ñaata nit lañ fiy wër tey ñu daw génn réew mi loolu mooy problème bi kay li ma ta wax mooy ku ci nekk rek na ngay def loo xamante ni teg ko ci yoon def dëgg di wax dëgg ñoo xam ne réew mi jàmm la ñun ñëpp ñoo ko bokk Ahmed Cissé na seetaat boppam tax xam ne réew mi yar la réewum teggin la fii Sénégal dañoo xam sàng wax dañ koy sàng wax dañ koy sang wax dañ koy suturaal du lu la neex wax ak fu la neex waxee tey dem na tey bañ jox ko média bi jox ko benn important boo xam ku ko jëlut sax da ngay foog ne defoo émission parce que wax yi muy wax ñaan woon dafa neex mi ngi reetaan loolu nit ñi mais loolu ban sens la ku bëgg a reetaan doo dem seetaan Kouthia wala nga dem seetaan sa Ndiogou boobaa di nga reetaan ba bopp te pourtant ñoom ñu ngi comédie te avancé wuñ kenn ñi ngi li ñuy def seen comédie ñu ngi ciy reetaan loolu nit ñi mais kii dem bëgg diine la bëgg a wax ba pare di ci wax ay gros mots nit ñi di ko bàyyi muy jàll loolu c'est pas normal na arrêté waaw li may tàggatoo di la bëggee di la jaajëfal di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26 di wax benn message boo xam ñor na ma trop surtout gaa yi nga xamante ni ñoo nekk ci mairie bi di ñaanal suñu maire bi yàlla na koy suñu borom génne ba mu dellusiwaat ci liggéey surtout ñi nekk ci ginnaaw mu Jamil Sané gaa yi Parcelles instant bi vraiment fonds yi ball bëri na trop dama yaakaar ne xanaa waa mairie bi gisuñu ko nañ ci taxaw quoi boo xoolee 21 à France unité 20 fonds bu métti mi ngi fay ball bay wal di dem ci terrain dental bi mooy terrain violence nga jóge fa dugg 19 ba keroog ngay egg inter 15 beneen force mi ngi ballaat foofu di walangaan nit ñi di xet gi di sonal nit yi nañ ci taxaw defar ko boo demee inter 14 en face inter 13 la même chose force bi mi ngi ball foofu di wax waa mairie bi nañ ci jug taxaw ci ngir yàlla defaral ñu loolu te yàlla rek tax di ñaan Jamil Sané yàlla na ko yàlla génne di ñaanal sama gaa yëpp ñoom nit dof ñoom Karim Gueye kon xaax ñi nekk ci kaso bi yàlla na leen suñu borom génne di ñaan Sénégal yàlla na fi suñu borom def jàmm jaa ngeen jëf wasalaam. ñu ni tamit ñu ngi lay jaajëfal